waaye ki ñuy jox kàddu gi mooy maire Ndand, muy kan premier magistrat de la ville muy Adama Fall di maire Ndand. Bëgg Ndand lool, bëgg dëkk bi lool, bëgg bokkam. Ku mën na ngeeg jàbba ak joor ak latti biram. Jërëjëf Fall, yàlla yàlla guddal fa nu. Assalaamaaleykum mbokku Ndand. Ginnaaw ba ñu santee yàlla julli ci yenent bi, ñi ngi nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yi. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ni mooy sous-préfet bu Ndand ak CLD bi. Di nuyu également ki nga xam ni mooy directeuru HLM. Di nuyu grand sëriñ suma frère suma cousin. Di nuyu ki nga xam ni tey mooy setu yenent bi nekk ci kaw salaalaahu alayhi wa salaam muy Cherif Hassana Aydara. Di nuyu waa kër Serigne Touba yi nga xam ne ñi ngi ci kaw, ñu gën cee ràññee Sëñ Modou Bara Mbacke. Di nuyu waa kër Cheikh Issa Dianne yi nga xam ne ñi ngi ci kaw. Di nuyu waa kër Mam Thierno yi nga xam ne ñi ngi ci kaw, Drame yi nga xam ne ñi ngi ci kaw. Di nuyu mboolem kilifa diine moo xam ni li mu mëko te mu nekk ci kaw muy waa kër Cheikh Ibra yi nga xam ñooy sama wasila, ngeen jégal ma ko. Kon mbokku Ndand, comme ñi ma jiitu niñ ko waxee, dañu war a santaat yàlla ndaxte am nañu loo xam ni Sénégal yépp boo ko ci doon wër boo nee benn dooni ñaar muy gàmmu ñaari fan. Nga xam ni doomu Ndand yépp ñoo fiy daje. Kon lii kat war nañ ko sant yàlla, di sant comité bi nga xam ni ñoom ñoo ko yore. Di leen xamal ni mujjewu leen ko mu réer, ndax ku gis évolution jàng yi xam ni ay jéego yu mag def ngeen ko. Kon munuñu leen bañ a sant, di leen gërëm. Ñi nga xam ni ay doomu Ndand lañu aussi, nga xam ni fu ñu toll Ndand lañuy noyee, Ndand lañuy doxe, Ndand lañuy jëfal muy immigré yi di également suñu mbokk yi nga xam ni tey ñi ngi ci gouvernement bi muy suñu grand Pape Diagne ak suma jarbaat Mamadou Kassé ak ñeneen ñi nga xam ni tey bëggoon nañu ñëw te nekkuñu fi. Di sant également ñi nga xam ni seen loxo dugg na ci gàmmu gi. Di dalal aussi sama frère sama cousin Mbaykan Lo mi yëg léegi, parce que Mbaykan li ñu boole dafa bari, du loo xam ni peut être mun nañ ko wax ci tante, mais gis nañ la, gis nañ sa taxawaay ci dëkk bi. Yéen mbokki Ndand, man day maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax tey bu ñu toogee fii di ma tàllal loxo ak di ma woo yàlla ak seen jëmm la. Kon lépp yéen a ko moom. Man nag sama waxu démb mooy sama waxu tey. Politiguma parce que dama ci bëgg dara, politiguma parce que dama amul lu ma def. Damay politique ndax Ndand kese, Ndand kese moo ma ñor. Ndand mi ngi soog a dugg ci opposition. Bu ñu toogee di wax dañu naan Ndand mosta jóg ci opposition, mais Ndand ku ko fi mas a yor rek daanaka yaa ngi woon ci nguur. Te li ñu taxoon a jóg moo doon fexe ba wutal Ndand am nawle, te yaakaar naa ni Ndand am na nawle tey. Ndand tey jii ñun mbemb fi yemoon tey mu neex, parce que nag politique du affaire du caaxaan. Politique dëgg moo ko lal ak fulla ak fayda. Département bii nguur yi fi jaar yépp mosuñu ci am presque dara. Bu ngeen seetloo mosuñu ci am dara.
bu ngeen sétlo ñi fi wax ñepp seeni cieur ndand mo leen ko jox muy kasse je m'excuse suma frère nga suma jarbat nga mais si je fais allusion à ça c'est pour vous montrer que ni ndand tay warna jot walam ndand ci walu infrastructure warna jot walam ndand ci gëdde warna jot walam li nga xamni nak ñom la sékkal département bi muy sama mbokk maire yi nek ci kaw au passage ma ngi len di nuyu di len sante di len gëreem di len dalal ñom xam nañu ni tay ndand ma won demb du tay def na jéggo yu mag ci plan yépp ma len di xamal ni man ndand rek moma ñor man sama jëmmi bop kuma massa togal na len sa importe peu sama jëmmi bop taxuma jog ndand nak tay manes nako xol tay man nañ ko joxagne baram parce que ñi fi nek amna taxaway buñ dan taxawé bo xamni peut-être woutana ak taxaway bu nit ñi dan taxawé nit ñi nak dan nañu xex dan nañu def luñu man peut-être nak jamono ji bu nek ak la yalla di jaglél ka fa nek kon mbokk yi japp na ni ñun suñu mebet moy fexé ba yobbu ndand fo xamni nit musuko fa yobbu fexé ba tek ndand ci loxo yo xamni musu ci tegu ñu xamal leen ni tay ji commune ndand nak buma né ndand commune ndand motax may wax tay jangi suma frère Pape Ibrahima Diagne wax nako dafa ala dawme dekk yépp ñi ngi fi commune mbépp mi ngi fi dotul jangi ndand kon jangi ndand jang commune bi yépp la parce que lo fi wax ci commune bi yépp lay dem japp nañu ni avec nguru Macky Sall bi man bima jëlel parce que yalla dafa dogal ni ayam la dajel yalla daf ko dogal amna jafé jafé yu bari yo xamni amon na fi wayé tay li ci ëpp sa farawuna daw néwon na len ñetti dëkk la déssé yo xamni amul ndox bis mu sotéku benn moma déssé man na ni ta bu soobé yalla bala ma fi joggé dina ko def li ci dess moy tay gis nañu ni ndal ñing fi samp ay poto extension bi fi am ba ndal dé dand batay depuis 60 amu fi depuis 60 batay amu fi kon ñi ngi liggéey ma japp ni gamu gi amna fi solo wayé nak ñun position bañu nek amna solo position bobu néna leen yeen yeen dama ko jox du sama yef dé da ngeen ma jox ni ma samal leen dina leen ko samal nak ba fama mëna yam ndand nak moma gënal luma mëna am ndand moma ko gënal kon ñu japp ni su bëgguma xeyé ci lumay dox ci lumay wax ci bay ndand lay wax ci bind ndand lay dox man ak sama frère yi nga xamni ñi ngi fi talal loxo nak ku ne sañ nako ku ne sañ nako waye nak dama japp ni tante bi ay kilifa ño fi nek ay muskalaf ño fi nek ay ño xamni sen xel ñu am xel ño fi nek japp na ni man politiquema pour fo manam bu may politique amna luma bëgg ñu am ko lolé nak ñongi ci ñi ci def ñi ci wax gudi ñi ci taxaw kon lolou la ni won tay dina len ko wax parce que da fay melni dama bañal ndand teranga wala dama bëggalul ndand teranga ta luma mëna am la len wax ndand momu gënal waye nak kenn du defal sa jank ba mu jek nga japp ci loxom yobbu ko ci marsa ba nan koy tak koy tak ku ko soxla ci penkom ci te penkum dayam la koy fekk tak ko ma ngi len sante ma ngi len di gëreum tubarkallah monsieur le maire adama fall jerejeuf ci kaddu yi kaddu yi amna solo waye ki nga xamanteni mom lañuy jox kaddu gi moy ki fi téwal président Macky Sall son excellence président de la république muy kan le sous préfet bu ndand Momadou Diouf mom lañuy jox kaddu gi waaw kon nak